bismillahir rahmanir rahim. ñu ngi woon ci garabuk Tuuba xaajum ñaareel bi ñu jeexaloon waxtaanu téeméer wi ñu tàmbalee kon ci waxtaanu téeméeru ak benn. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo nee na ku bëgg a jamoog man ay sàkket ñëwal njaareem, ku bëgg a dëkk ak man demal Tuuba. nee na ñu daana ko wax lu bari ñi daan ñëw njaareem di siyaar si siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo nee na ñeen fukki yësi loo ko sëf xàttan na ko. am na ñu nit daa wax ni xajul ci hitte siiw na. Sëriñ Mor Jobbe radiyallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuuba nekkee gànnaar daa am ku jébbulu ci moom. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ñaanal ko mu dellu. bi mu ñëwee bari mbooloo lool ca fan yooye mu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo mu ni ko mambar mbaa loolu bëggu leen ko. mu ni ko neex na de. sëriñ bi ni ko bari na yu ñuy xemmeem yoo xam ni poñiitum àdduna la bu daje ba bari nga ñu sawara ñëw ñu boole leen siiw na. poñit mooy jumtuwaayu àdduna ngaañ ñi moo di mat walaw alam. soxna Faatija radiyallahu taala anha ak ñeneen mas nañuy fóot yére Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ba ñu noppee bay tuur ndox ma sëriñ bi gis leen ni leen moytu leen sama jumaa ji, te fekk booba jumaa ji taxawagul ci saahir siiw na. kon loolu njëkk géej gi la woon kon loolu njëkk géej gi lay doon. sëriñ bi day wax lu bari ci ay mbindam ni liy bëgg a ñëw lépp da koy xam ak li wéy lépp walaw alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ca Jolof mas naa xëy di waxtaan ci yowmal xiyaamati ba agsi ci siraat ak ni ñu koy jéggee ba mu rëddee aw rëdd ba ni siraata ngi nii tàmbulee misaal ni ñu koy jéggee fekk sëriñ Amsatu Jaxate ma nga fa radiyallahu taala anhu ni ko lii mooy siraat. sëriñ bi ni ko waaw. mu jug meebu mooy wokk ay yéreem ni ma jéggi ko jéggi waaleel ko mbooleem sama ñoñ daldi koy jéggi. sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu ni ñokket ni bismillah ma jéggi ko jéggi waaleel ko mbooleem sama ñoñ daldi jéggi jàll. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo daldi farraduwa. sëriñ Mbay Jaxate ni ko man sax de dama doon yatt ak gaal goo xam ni bis boobee ñuy wax su agsee maag ku bëgg sutura ñu dugg ca gaal ga dem sunuy kër te tegg bis boobee. koo xam ni nag daa wax ni day jaar ci penc ma ba am lu wóor ñu bàyyi ko mu dem, waaye maag ku bëgg sutura nun teggee noona. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ni ko yàlla mën na ko. Sëriñ Mbay nee na booba lu mu la wax ni yàlla mën na ko sotti na siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo mas naa am ku ko andil xoolukaayu waxtu muy montor. mu ni ko ndax fa nga ko doon wute des na fa. mu ni ko waaw. mu ni ko demal wutaat ci. sëriñ bi ni ko demal wutaatal ma ci. mu dem wutaat ci andi. mu ni ko demal wutaat ci andi. mu dem wutaat ci beneen andi muy ñett. sëriñ bi di bind ba mu yàgg mu ni ko waxtu wu jot ci bii mu wax ko ko. mu ni ko bii nag mu wax ko ko. mu ni ko bii mu wax ko ko. sëriñ bi ni ko ndax ñoo bokk. mu ni ko déedéet. mu ni ko ndax ñetti dëgg daa am. mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko li may xamal waxtu raw na loolu. sëriñ bi waxtu wu nekk ci boroomam lay nekk xàmmeewul guddi ak bëccëg walaw alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo waxoon na ni bu làqoo nañu ko yëgal sëriñ Fallu doomam te bàyyi ko moom ab diir siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo nee na dee leen añ ginnaaw tisbaar tey reer ginnaaw gee siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo mas naa woo Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ni ko hadiya ja agsi na, waaye du loolu laa lay doye. ana lu ma lay doye? boole laak aji bind ji ngeen doon kenn. ba ñu ko jottalee Cheikh Ibra mu ni loolu neex na de. sëriñ bi ni ko loolu laay def. daa di ni dama bëgg ngeen may ma fukki fan yi mujj ci tabaski wi
ma tàggu weer wi ñaar fukk yey ñëw ma gatandoo ko weer way ñëw siiw na ci an mooma la làqu walaw alam Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na nit bu ko àjjana jombul dara jomb ko Sëriñ Tuubaa nee na nit bu ko àjjana jombul dara jomb ko siiw na li ko waral daa am ku ñu doon jox kenn ci taalibe yi ci ay waa këram am ñu defe ni leneen moo tane mu wax loolu sëriñ bi nag léppam yàlla la lu muy def itam yàlla kese la cay seet ñun nag loolu war nañoo xamal ni bokku ñoo moom dara walaw alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fukk ak benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax Sëriñ Basiiru doomam ni ko may laaj la ñu ni dangaa dem Saalum ni ko Ahmadu bëgg nga Saalum te nga ñëw ma jaay la ko mu ni ko dama yorul lu ma ko jënde sëriñ bi ni ko looyor mu ni ko juróom benn fukk mu ni ko andi man dama dul maye waaye danaa jaay siiw na mas naa am ñu jóge woon ci njabootuk Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaar loxo mas naa am ñu génnoon ci njabootuk Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar loxo bi ñu ñëwee sëriñ bi ni leen nit ñaa ngi jébbal ñu ni ko waaw mu ni na ngeen leen digal tere leen su ngeen leen digalee ñu def ngeen tere leen ñu bàyyi wàcc ngeen wàcc nañu maa ci des su ngeen leen digalee defuñu ngeen tere leen bàyyi wuñu wàcc ngeen wàcc naa moo ci des xëy na moom yàlla subhanahu wa taala siiw na wala ñoo ci des ñoom nit ñi walaw alam tubaab yi dañoo mësa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo ni ko songu gañu la njëkkoon a songu dañu ko tegoon ci kaw ay njottu rek songu mooy xeex waaye dañoo dégg ci yow loo xam ni bu amee songu gi ñu lay songaat mooy gën a metti ndax dana diis ci yow ndax dañoo dégg ni dangay jëndi jaam sëriñ bi ni leen seeni ndigal ak seeni tere daa agsiwul fii te loolu ngeen waxi dëgg la damay jëndi jaam waaye jënduma leen ngir ñu doon samay jaam dama leen di jënd ngir di leen goreel ñu ni ko wax nga dëgg bu ñépp defoon ni yow kon benn jaam du fi des sëriñ bi ni leen man lu may doyee jaam koo xam ni góor yépp bëgg a nekk jaamam lu muy doyee ay jaam siiw na am na bés Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo di julli ku am taxawaay lool di dugg ci biir sàppe yi bi sëriñ bi sëlmalee mu jug wuti ko ñu nar koo tee sëriñ bi fettasu ñu bàyyi ko mu jug ànd ak moom dugg ca biir ba mu génne ni sama gan gi xanaa jaaxal na leen fa mu jóge di ñëw bi mu agsee Makka la xaajal te duggul warul siiw na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi muy boole ñenn ci ay waa këram ak Sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu taala anhu da ko wax ni li tax ma boole la ak ñii du doon goo doon seen nijaay rekk waaye doyloo guma la doyloo la siiw na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax ñooñu mu boole woon ak Sëriñ Amsatu radiyallahu taala anhu bu seen njàngum alxuraan yeggee danaa leen gunge ba Tuubaa siiw na Sëriñ Ali Juuf radiyallahu taala anhu bi mu jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo da ko laaj noo tudd mu ni ko aale sëriñ bi ni ko Aliyu siiw na mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo alali miraas ak alali hadiya sëriñ bi wiccax loxoom ni alali miraas cam wiccax mooy sànni alali hadiya moom boo koy joxe la nga yor di ko joxe day xëpp la nga bàyyi ci sa jiba mooy poos boo ko joxee li nga bàyyi ci sa jiba ci loo ko mën a sànk danga ca am yoolub hadiya siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo daana wax maam Ceerno radiyallahu taala anhu lu ma am ci àdduna ak alaaxira danga ci am bu am néeg lakkee ci sama kër waañ dana jàpp mooy lakk sa kër bu néeg lakkee ci sama kër waañ dana jàpp sa kër
siiw na daana ko wax loo amul ci lu baax dama ko amul siiw na kon ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na jàngal nit ba mu fer hijj ak gunge gan muy ànd ak moom buy dem bu ma ko jot gi mayoon maa koy defal sama bopp duma ko sant kenn siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na ab taalibe wërtatale dara siiw na li ko waral sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo bi mu nekkee gànnaar am na bis li ñuy jëfandikoo jeex mu ne ana ku mën a jàngi am ku sant siise ni ko man sëriñ bi jox ko ni ko demal wuti mu wuti ñëw mu yéeme lool ca la sëriñ bi wax lool yi walaw alam jàggi xañ na mooy yelwaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na Tuubaa ku fi def lu juunu mooy lu ñaaw bu ëllëgee mooy soppiku jëmm layoo ko moom siiw na wala wér na lool xam naa ni loolu du soreeg li muy wax wa xujjatan ala muxaalifin gada ci xasiida addu'a wa shukru yal nañu yàlla saxal ci jàng alxuraan ak xasiida yi borom Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo tey moytu jëw ak fen walaw alam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bi muy door a ñëw njaareem mi ngi nekkoon ca taax mi ñuy wax fukki bunt fa wetu commissaire di fa jóge di ñëw fii fi kaw tund wi daanu jullee fii jumaa ji nekk léegi daanu jullee fa guy ga ca kër Màlle Kànji daana fa jullee guy ak garab la daanu jullee ay yoor fa daxaaruk armeel ya wér na lool am na bis loolu ba tey beneen nettali la muy nettali téeméer ak ñaar fukk ak juróom mu ne am na bis ab séeréer fekk ko foofii mu doon jullee mu laaj ko moomeelu bërëb bi mu ni ko maa ko moom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar ni ko fii dama fee bëgg bërëb fekk mi ngi dend ak caakus xaalis soo xam ne téeméeri dërëm mi ngurdu moo ca nekk wala ñaar téeméer mu jox ko séeréer ba mu ni ko fii doo fi dëkk ndax doo fi bay doo fi sàmm doo fi gor sëriñ bi ni ko man ab sëriñ laa boo xam ni bayuma goruma sàmmuma itam damay jullee ka jàng rekk mu door a fab xaalis ba ni ko kon bërëb baa ngoogu jullil jàngal foofee ba mu ko defaree may ma mu fa njëkk a bay di ko leeral ba mu sottee da ko boole may ko séeréer ba wér na lool am na bis séeréer boobu dellu si fa mu ni ko dama bëgg nga ñëw ma jox la suuf sii nga wër armeer yi jige fii yépp bu ne nga somp def ca ndax bu guddee duma fi mën a jaamu yàlla duma fi mën a liggéey ndax jooy ñi nekk ci armeer yi ba mu ko jëlee def noonee dellu këram ba am bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo woolu ko ni ko waaw la ma la waxoon xam naa ni def nga ko ndax dara jibatu fi muy kaweetu fi mbooleem ñi fi doon jooy léegi ñi ngi nelaw wér na am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dikk weeru ci xay gi ni fil buqaatil mubaaraka min ash-shajarati an yaa Muusaa am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dikk weeru ci xay gi ni fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa Muusaa ni garab gi maay am Muusaam daldi ni garab gi haasa Muusaa ki ni soo gisee ma jigéenal ko xarab daa wax ni lu amul ruu rekk sañees na koo jigéenal moo tax ma ni haasa Muusaa ki taxawaayu garab gii ci bërëb bii mooy taxawaayu fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa Muusaa moo tolloog loolu wér na am na bis ñu di fa liggéey am ko fa pont daaj ko fa wékk fa mbubbam ma muy liggéeye bi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dikkee seen ko laaj di lii di wékke lu mu doon ñu ne ko diw mii moo fi wékk mbubbam sëriñ bi woolu ko mu ñëw mu ni ko waaw ndax nee nga ko def nangu nga ñee nga àndal ñu def la ko mu ni ko déedéet sëriñ bi ni ko tawat joo ci tawat buñ la ko defoon
fim ne garab gi mi ngi koy tawat da nga ko déggul rek waaye mi ngi tawat ju ko raw foofee ñu daldi njëkkante mbubu ma xotti ko sànni ko mu daldi wóolu ku ñuy wax kale mu ndaw ni ko nanga wut sàkketu weñ yooyu ngeen di am laxas ko ci ba nga xam ni kenn dooti ci jot ba di ci daaj mbaa mu di ko xas xay ga ko féete buntu kër gu màgga sajaratul yaqin la ko tudde woon ak dóob la wér na lool dóob xeetu garab la am na itam garab gu tudd dóobaali walaaw alam am na bis ñu ngi ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom-ñeent am na bis tubaab yi andil ko ay garab ngir ñu jëmbat ko ci kër gi sëriñ bi laaj luy xaymay garab yooyu ñu wax ko mu fay ko wax ni bëggul seen dara wér na am na bis mu woo sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ni ko dama bëgg nga defal ma fi néeg boo xam ni suñ la mayoon nga mën a bind sa bopp na nga bëgg a toll cib taarakuk rëyakuk baax nga man koo def ma bëgg nga defal ma néeg bu mel noonu manit ma defal la noonu ba mu àggee 300 toogu ak fukk ak ñett lañu fa def sëriñ Baara Jenn ak sëriñ Saalihu Lo ñoo yóbbu woon ca biir sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ni leen su ngeen demee nee leen ko def na la ma waxoon maa ci des am ci ku ni ko yow de loo desul wér na lool ñooy ci beneen nettali muy nettali téeméer bi ak fanweer ak benn bi ñuy liggéey jumaahi njaareem ko maanang dafa ñëw taxaw ci buntu jumaa ji fekk ma fa man Saalihu Lo maag Móor Jóob ñuy toj ci doji di yéen ñiy tabax ci biir bu kenn tojee ni naxaa ilal baytil xaraam li kay yasira zan hidaam mustadrajun min al anaam lil jahli bil muazami kii yóbbu ni wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahi wa jaala kaydahumoo fil yahmi ñu nekk ci sunum njàng rek mu jàpp Móor Jóob yóbbu ko sëriñ Isaa radiyallahu taala anhu dem ca mu ni ko duma la ko jox fawwu sëriñ bi ñëw ndax da leen a yarul moom mi yar ñépp bu leen yaroon bu ma dikkee da ngeen di jóg yéen ñépp nuyu ma waaye faaliwu leen ma di wax li ngeen di wax rek sëriñ Isaa ñëw wax ko sëriñ Moor Xabsa mu wax ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo sëriñ bi ni ko bu ñu sëlmalee tàkkusaan na ma Kayoor demukaay ga fekk fii fi buntu Mbàkke Jaxate mu daldi may woo man Saalihu Lo ñu bari topp ma ñu dem bay bëgg a àgg ko maanang seen ko ni mat seen sëriñ baa ngi ñëw te ku mu fi fekk nga dee man nag dem naa waxal ka yore ngóor sa mu wàcc ko mu aw ca ginnaaw sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo ak si ni ana ki doon woote 3 yoon la ko wax kenn wuyul mat seen raam ndànk ñëw ni ko ka doon woote kat dala seen daw sëriñ bi ni accam di woo koo xam ni boo ko séenee daw lum doon woote nag daldi ni bismillah wala ba di dem ñu topp ko mu daldi ni mat seen ana foofi dëkk ci réew yi mu ni ko waalo sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo ni ko ndax ndox moomee fa seen wet yéen a ko xam ba xam fa ngeen koy yam am ndox maa leen xam ba nu leen neex def ndox ma mu ne ko mooy jokk xëy na muy tur ku ko laal san ko sëriñ bi ni ko bu dikkee nee ko may jokk bi sëriñ bi dikkee woolu mag ña fa nekkoon ca jumaaje ni leen dama bëgg ngeen wax ma ñii lu ngeen ci bëgg sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ni ko daldi leen fiy jële mbaa nga xàllee leen xëy na mooy labal leen wala faat leen ndax li mu ci teg mooy mbaa nga xàllee leen ñépp génn na Muusaa alayhi salaam defoon Firawna sëriñ bi wax ni na keneen wax maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu ni Isaa xamul li muy wax bu ñu fi jugee ay am li ñu bëgg lépp ñoo ñu koy wutal jotewuñu fa mu nekk
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lawoo maxtaara lawoo ni noonu la daal di fëgg sàkketu weñ wa fa nekkoon ni lii nu sàkkete kër gi fu mu jóge ñu ni ko ci ñoom mu yóotu mbubbum Sëriñ Isaa jenn ni ko lii ngay sol ba mën a jaamu yàlla fu muy jóge mu ni ko ci ñoom mu ni waaw dugub ju weex jooji ngeen di cere woo xëy na muy ceeb fu muy jóge mu ni ko ci ñoom mu ni ko suukar si nag mu ni ko ci ñoom sëriñ bi ni ko loolii lu baax la te mënu leen koo ñàkk mu ñu leen ko li leen naqari ci ñoom daal di ni waaw lu mu leen fekk ngeen di ko def man Saalihu Lo ma ni ko daa fekkoon nuy jàng xasida maag Mor Jóob su Mor Jóob ne naxaa ilal baytil xaraam li kay yasira zan hidaam mustadrajun minal anaam lil jahli bil mahasami fu mu mën a fekk ma tontu ko ni ko wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahi wajaala kaydahum fil yahmi sëriñ bi ni bismillah foofu mu ne kat ñooñu yoroon ñay yooyee wax ni dañuy toj Kaaba ga seen bakkaaru bokkaale ba la ame tey jii daa amewul seen doole rek waaye ñooñee Kaaba ga naqari woon ba ñu ni dañu koy toj loolee moo ko taxoon a jug bakkaaru bokkaale ba moo ko wàll daa amul doole jañu am rek bakkaaru bokkaale ba moo ko wàll daa amul doole jañu am rek kon nag defal naa leen yéene ñooñi ko doon tabax yéen itam yoolum ña doon tabax Kaaba ga moom mi itam wuutal naa ko bakkaarum ñooñee wasalaam leen wax daan ni kooka lam bëggoon ña doon toj Kaaba ga lañ bëggoon lañ amoon pas-pas moom la amoon da amul doole jooja yéen it ña doon tabax Kaaba ga yool bañ ca amoon yéen it rafaatale naa leen ko muy jox naa leen ko mas naa am cheikh bu andi hadiyaam ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo mu ni ko war ngaa góorgóorlu ndax alal joofi ma sa andi dana ni ma maay ñaqu diw te mësuma la fee tudd siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo bu masaana dugg xalwatu day wax ni gan gu fi ñëw mën ngeen koo yewi mooy bàyyi bu dee ku yor alxuraan na ngeen ma ko téyeel te ralal ma ko ba ma génn ndax saa borom dama soxla siiw na ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fanweer ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo daana tëjuwaaleeg Sëriñ Abdullahi doomam ci ay xalwatu siiw na am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo masa laaj fu alxuraan ji toll mu ni waaye sëriñ bi ni ko waaye day yàqi wax ni ko demal ca Moodu Awa Njaay mu jàngal la siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlowoo am na ñu waxoon fu fi sama ñooñ dajee bay tàggoo nañu wax ñetti bayit yi asbil sutuuri aslih umuuri kassir xuyuuri bila kidaay aslahta haali bila irtihaali bihdi iyaali bila bukaayi habli istiqaama xinil malaama hablil karaama bizilli waayi tàggutoo ko lu ci waay ñoddi dana ñëw lu ci waay jañ dana dem ba mu waxee lii daa di wax ni benn waay bu neex baat bu fa nekkoon ni ko nettali ko mu tàmbali bayit wu mu wax sëriñ bi firi ko siiw na ba mu waxee lii daa di wax benn waay bu neex baat bu fa nekkoon ni ko nettali ko mu tàmbali bayit wu mu wax sëriñ bi firi ko siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo mas naa woolu sëriñ maam Moor Jaara radiyallaahu taala anhu ba mu ñëwee sëriñ bi daa wàcci der ba mu toogoon jox ko nanguwu caa toog ñoom ñaar maase toog fi suuf Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo ni ko sa turandoo wa kat Muhammadu rasuulillaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam moo fi ñëwoon bëggoon laa gis lool am na lu sëriñ maam Moor Jaara waxaat sëriñ mi ni ko xanaa xamoo ni nee na yaa ko gënal ci ay turandoom siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlowoo nee na képp ku aju ci yéen
na ngeen koy wax li may digle ak li may tere ma booli leen yóbbu koo ci xam ni defalu ko yaag say nit defulu ko yaag say nit bu ngeen dee jàppante téere baat sama yónnewu ca koo xam ni defaloo ko yaag say nit bu ngeen dee jàppante téere baat sama yónnewu ca wér na lool jàppante téere baat mooy xuloo daana ko wax lu bari walaahu alam Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na ku ci jokk ci yéen na ngeen ko digal ñeent julli juróom fu mu ko fekk na ko def moo xam na farataak sunnaak lu ñu sopp ak lu dagan wala xamu ko bu ko xamul nay sëgg ka siggi topp ndigal yi te set ak woor weeru koor ak bàyyi fen ak jëw ku jébbulu ni ngeen ko wax ñeenti yi ci des maa ko amee wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo am na julli xiit goo xam ni xutbawul daa wax ba musalmalee ku ci amoonu yar na sant ku ko ci amul na ko wuti wasalaam wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo daana woote ñaari waxtu ci guddi ci buntu bu ndaw ba di waxtaan nga xam ni fa ñu toog ndox mi dafay taa feli di leen sam waaye kenn du ñu mee fatamtiku mooy wokkatu foofee la ñuy nekk ba ñu noddu fajar mu ni julli leen foofu bu ñu sëlmalee mu delsi nga xam ni albaaqiyaatu saalihaat fa ñoom la koy defe daa di ni fal narji ila ma nahnu bi sadadihi loolu mooy nañu dellu ci lañ nekkoon li yuballighu shaahidu minkumul ghaiba loolu mooy ñi fekke nañu jottali ñi fekkewul wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bu daan woote xasiida Abdullahi Addaymaani mooy jàng bu fa nekkul Abdul Wadoot bu fa nekkul meneen Abdullahi bu fa nekkul Mad Lamin Jóob wér na lool xëy na Muhammadu Lamin Jóob Dagana la bëgg a wax radiyallahu taala anhu ndax daana jàng wallahu alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiyallahu taala anhu demal fee fa dóob ga ak garab la te jublu xibla daldi ni jige ci leen laa ilaha illallahu muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yàlla mooy rabbul bashari yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mooy sayyidul bashari alquran wàcc ci yonante bi alayhi salatu wa salaam alquran juróom benn moo ko cheikh al amru defal an nahyu baal bàyyil al waadu defal ma fay la waxiidu boo deful ma xëy na daa dog li ci topp ngir gàttal wala bañ a tudd lu naqari ci làmmiñ al ixbaar wax na yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lépp lu mu xamul insaar mooy ubbi xol bi def ci leer asalawaatu xamsu dikk koor ñëw aj ci ku ko man natt asaka ci lu mat nisaab mooy tolluwaayu xaalis bi wala leneen bàyyi fen bàyyi jëw yii moo di lislaam yii yàlla digal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama man moom muttabi'un mooy dama koy topp waaye laa mubtadi'un fentewuma dara wér na lool am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo am ñu muñ woolu ca buntu Sëriñ Balla Coro diggante timis ak geeni waaw xanaa yéen ñii ci wetu kër ndey jekki ngeen ci xam ma Sëriñ Masamba Kanni ni ko moom kay doy na waar mu ni ko ne xam Masamba xanaa mbedd mi muy yoon wi ay séeréer a ngi fi daagu mu ni ko bi nisbati boo ko askanee ci ni ma séeréer si ak yéen ñi ma jige ci wetu mbokk suñu wéetee di jàng fulxul masoon di leen ko xamal ak di leen xamal xikmatu niñ ma réeree ni ngeen ma réeree bi nisbati ni ko jawaabun su'aalun muxaddamun moo nekk foofu nee la buñ la xamul ku la xam mu ni ko wax naa ko
Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ni ko ñett ma xam rabbul xissati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak taalube buy topp ndigal ba dem barsàq wér na lool nettali bi baat yi xaw naa am nu mu demee waaye ku xool xam ni bokkut ak kenn dara la bëgg a wax te mooy nasaani minal waral baaxil xadim allamahum bi anniyal abdul xadim wallahu alam ndax nettali léeg-léeg ni mu dikk rek noonu la koy sottee moo tax léeg-léeg ci tegaleen wi doon lu naqaree xam wala am nu mu tëdde Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na man nag ku def li yàlla wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ma yeesal dem nga ku ko deful topp sama ndigal ba ma gërëm la te defoo li yàlla santaane ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama doo dem ajjana doo dem sawara suuf lañu lay soppi ku leen boole nag ni coow ajjana coow mooy jubal bu gaaw nettali bi daa taqaloog bi ko jiitu ni ma ko jote moo tax ma binde ko nii waaye bii moo mottali ba weesu walaw alam ñëwee ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom benn Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na bu bis baa da nga gis ku ko jige lool ci mbokk te jubul dañuy fab koo xam ni ma nga bërëb bu sori te jub soppi ko nuróole koog moom foofu kii ko jige te jubul sànni ca kàmbuga wér na lool yal nañ ci yàlla musal Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax Balla Coro baat boobu bu ko waxati lu dul maa la ko sant te mooy baati tubaab wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na am na ñaari làkk yoo xam ni xam na ko benn bi da koo seexlu benn bi da koo bañ nee na dégg na naar lool waaye bu ko waxee ñu lëjal ko dégg na tubaab lool waaye da koo seexlu wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na juróom ñaari at yooyu ci géej gi lay wax nekkuma fa góor nekkuma fa jigéen nekkuma fa gone nekkuma fa mag maag sama satala wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na am na bis tubaab bi laaj ko ndax yaay Mahdiyu mu ne ko mante xam waaye jaam bu boroomam gërëm laa de wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na bi ma nekkee ci géej gi dama bëggoon a julli fii nekk ndox fii di sobe ma ni saa boroom may ma joor jooy mooy bërëbub suuf gu nooy gu ma mën a sujjóot ma sujjóot boo xam ni kenn sujjóodu ko mu ni ma may naa la ko te waxuma fan la bi liggéey bi àggee ma dikk Sanusi mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu ma ñëw Gànnaar mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu ma ñëw Jolof mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu keroog ba ñu ma indee fii Njaaréem mu ni ma fa nga doon ñaan mooy fii moo tax duma ko tudde Tuubaa duma ko tudde Daaru Salaam al buqatul mubaarakut laa koy tudde li mu ci teg te mooy li nekk Njaaréem nekkul fenn xëy na muy waxi boppam moom mi doon nettali walaw alam Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo daana wax ñiy bàyyi ko Tuubaa fii mooy kër gi foofaay tool yi wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na Tuubaa bixtiyaarin min nafsi maa ko tànnal sama bopp Njaaréem bixtiyaarin minallahi taala tabaaraka wa taala yàlla moomu ko tànnal wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo maxtaaralahoo nee na mbedd mee gudd waaye kër yi genn la muy Tuubaa ak Njaaréem Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo nee na duñu sàkkonte ñu sos fii ak ña sos fee Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo daane digle gone yi di watu gaawu mag ñi di watu ajjuma siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na sama boroom alal ji mu sàkk jépp da ko misaale ab dërëm fukki tànk la mu fa benn tànk bi sorxal ko àdduna mooy li tàmbalee fa àdduna sosoo ba fa àddunay jeex
alal ji nga xamni ku dëkk ci kaw suuf rek ko mëna jariño fop juroom ñent tank ya bayiko aljana diko xarol julli ñi da di jël benn tank ba nga xamni mom la surxal aduna tank bu fukki suula xeyna muy ab limukaay mu fop juroom ñent yépp def ko muy lu haram ak lu ñu sip benn subi moy lu lew lu teey kon war na no sante yalla nun julli ndax li nu wara sante yalla moy benn subi ñu am ci seen tank bi te ñoom amuñu ko ci suñu juroom ñenti tank yee wërna lool amna kilifa ak naar go xamni ba mu jébbulo ci Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo Serigne bi da ko ni ma wax la lu tuuti ci ngëneeli sa Serigne bi nga aju ba mu nangul la ko bis boo xamee ni ab jaam jébbal nañu ko boroomam ca bàmmeel mu doon ab taalibeem bu doon ñu bari lool ñoom ñépp dajeendoo ci bàmmeel kenn ku nekk dana ma fekk ci bàmmeel la mu ma topp bari daal ku ci nekk bu duggee ci bàmmeel dana ma fekk loolu yi ma wax la ko ci sa sëriñ bi nga aju am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaroo ni nattu baa ngi ñëw ku def gis ku bëgg ñu topp la dangay daw aw ca yoon wa te ni ku dem ma dem ku demul ma dem boo ko defee ku fa soo dem day daw jot la rek waaye ma topp mëtu la tayel aw yoon ku ci ni bala maa dem ñu dem ku fa soo dem bu demee daw wàcc la ku bëgg a am dangay def loo am joxe ko ni yàlla boo yoree la nga yor te sab xol ni koo joxe yàlla du bàyyi kenn mu di la jox dara ku bëgg a defub sang dangay nangoo doon jaamum nit ñi wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na bala maa génn sax dañu may wax demal fa buntub diw du caagéeni buntu yi fu ma neex dem déedéet wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na loolu nga xam ne wàllu yi daanañ ko wax mel ni Cheikh Ahmadu Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani radiyallahu ta'ala anhu mel ni maaraw ñëpp gindaa waxte mooy xaddami ala riqaabi kulli waliin sama te seen wax yooyu daje gi muy daje muy deñ te wax luy deñ jëru ko moo tax ma wax ni xaddamu ahmadu ala riqaabi man mada wa ma yaati wa ma fi sa saman keroog ba nga xam ni bis penc ba day teew ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew mbooleem càng ga day dellu ci moom loo amoon ci càng lu mu tuuti lépp day dellu ci moom kenn yoratul dara ñépp naan nafsi sama bopp loolu ma wax xaddamu ahmada ala riqaabi man mada wa ma yaati wa man fi sa saman man samay wax keroog lay sax keroog kenn ku ne la nga wax danga koy fàtte mel ni waxoo ko woon ngir saafi ne wallahu aalam seeni wax yooyu mi ngi mel ni taw boo xam ni daa fanaanee taw ci guddi mu fees ci géej yaag déeg yaag yépp waaye dikk fii ni suñ dëkk ba la mu fanaanee taw mësu koo taw fenn dëgg la waaye ca àll ba it ma nga fa doon taw wér na lool su ko defee ki nettali lii fekk na fi sëriñ bi nekk ak moom moo tax ma wax ni wér na lool waaye du tee fi mu ne dana am benn baat yoo xam ni moo koy leerale wax ji loolu am na ñu koy mën a xam ci waxin yi loolu itam dara nekku ci ndax ku nekk ci làmmiñam lay mën a nettalee akum xelam fa jasaahumullahu xannaa xayran Sëriñ Modou Lamine Gaye moo yoroon buntub kër gu mag gi radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaaralawoo guddi bu daan dox ci kees yi day yor sondeel wala làmp fatafoor nee na am na bis sëriñ bi yor ab sondeel di dox ba agsi fi man ni ma demal wol ma xaasim ma ne ko noo toogoon léegi mu ni ma wama tawfiqi ila billahi moo ma taxoon a jukkat xaasim fu ma la gis war naa laa jox mbubb mi ngi yor sondeel muy rogalaat ci xaftaan bi mu sol waaye da ko ni dindet ni ko solal wér na lool ñu ñëw ci nettalib juróom benn fukk ak ñett
Serigne Modou Lamine radiyallahu ta'ala anhu neena amna bis sedd bi metti lool ma fop ay saaku boole ko def ko mbalaan buntu bi ma nekk Serigne Touba xaadaloo laalu maxtaaraloo ñëw ba romb ma juk mu ni waaw lii lu mu doon daal di jàll del si jox ma am mbubb ni ma am solal kii wér na lool Serigne Modou Lamine radiyallahu ta'ala anhu neena am na bis Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo yónni ma ay yoon may dox ba mënatuma dox ngir xiif bu metti te amuma lenn lu ma lekk ma dox ndànk ñëw ni yoxoo ci néeg bi tëdd jekki ba yàgg ma dégg ku yëngu ma ni kooku kan la mu ni ma mana ana Modou Lamine sëriñ bi moo ma yónni ci yow ma ubbi mu jox ma ab këll bu def cere ni ma sëriñ bee la ko jox waaye li may xiif taxul ma lekk ko ndax mën naa ñëw ni la ana lama la joxoon ma wàcc ko fa ba fajar mu ñëw ma ni ko këll bii de mu ni ma fobal waaye yaa ko moom ma ni ko këll bii de tàmbalee leeral mu ni ma fobal waaw yaa ko moom nee na it aw des woo xam ni da koo teg rek joxu la ko nattu na ci nit ba tàyyi ndax soo toogee ba yaakaar ni fàtt na ko ba lekk ko mu laaj la ko nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ku ëpp moom mënul ci moom dara ku ëpp moom mënul ci moom dara li ko gënal ci nit mooy la mu ca defal boppam wér na lool Sëriñ Modou Lamine radiyallahu ta'ala anhu nee na man mii saa nopp bii jàpp na ci ba tàyyi ni ma bàyyil waay bu ma nee guy ga nga ni ma daqaar ga wuyu ma waay diglu lii ma lay wax wér na lool nee na jamonoy koor da daan duy ndox di ko yóbbu ca jàkka ja gone yi di soowoo ñii naan danaa naan ak duma naan am bi sëriñ Aafiya ni ko yóbbu ko ca mbedd ma benn bi Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara la woo ma ni ma ana liggéey ba nga daan liggéey danga koo liggéeyatul ma ni ko sëriñ Aafiyatu moo ni ma yóbbu ko ca mbedd ma mu ni bismillah jullit bu woor ba jant so danaa naan ak duma naan jooju coow naqari na seytaane lool bu no keefee duñu coowoo xam naa day gën a féex wér na lool am na bis Sëriñ Masamba radiyallahu ta'ala anhu di séddale kafe ak warga mel ni gone yi teeyuñu mu naan def leen ndànk Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ko yéen ñépp ay bant ngeen bant bu dalee ci moroomum bantam mu yëngu bismillahir rahmanir rahim ñu ngi woon ci garabu Tuubaa xaajum ñaareel bi ñu war a tàmbalee ci nettalib téeméer ak juróom-ñaar fukk ay mag mas nañoo siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo fekk ubbeegul nes tuuti mu ubbi ni assalaamu aleykum ñépp sëgg mu ni fu ngeen mën di nekk na ngeen sax ci niyatul xayri mu yéene aw yiw wa xawlul xayri wax aw yiw wa fixlul xayri jëf aw yiw ni wëlbët wan leen ginnaaw ñu dégg ko muy tëj buntu ya wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu ta'ala anhu demal ma fa kër jigéen ña boo demee nga ni leen dama bëgg ñu dajji seen kër yooyee def ko benn baraak ñu def ci seeni lal ñoom danoo defe ni dañu fi dëkk te dëkkunu fi dañuy dem wax leen loolu boo demee na nga ko wax Faati Silla radiyallahu ta'ala anha ak Faatu Tàkko radiyallahu ta'ala anhu ba mu leen ko waxee soxna Faati Silla ni ko moom kay lu mu def neex nanu soxna Faatu Tàkko ni ko loolu defe nga ni des na ko mën a Sëriñ Mbàkke ni ko bu ma laajee lu tee nu man ko nag mu ni ko dama xam ni waa këram yi bis bu leen dajalee ci benn baraak ku nekk samp sablal fu waaye xëyee dikk ci bunt wi xool ñépp xool ko loolu daa ñàkk sutura lool te ma gis mu bëgg sutura bi mu delsee sëriñ bi ni ko waaw lu ñu wax mu ni ko soxna Faati Silla nee na loo def baax na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ko fa tàkko nag mu ni ko ma ngay nattable ndax des na ko man sëriñ bi ni waaw luy tee nu man ko mu leeral ko la mu wax sëriñ bi ni ko bismillah aka wax dëgg ñàkk sutura dara jaru ko sunu boroom a gën a bañ lu ñàkk sutura
ñamu yóbbu sawara sax ma nga leen di suturaal. Mbàkke xanaa xamoo ni timis la sunu borom di tas bis ba. gis nga turam yi sax mu boole ca sattaar. bismillaahi boo demee ku ci ne la mu bëgg fa mu bëgg defal ko ba xolam sedd. nee na ma nekk ca liggéey ba am bis ma romb ko mu ni ma xam naa foo toll. ma ne ko loolu xanaa kumpa la. mu ni ma déedéet du kumpa du dara. xam nga lu ko waral ñoom ñëpp dañuy xëy si fii bu ñu xëysee nag ñoom ñëpp dañuy sant ak gërëm. ñii ni pat mooy bañ a wax dara. ñey sant ak gërëm ma xam ni dangaa agsi ci ñoom. ñeni pat ma xam ni dangaa agseegul ci ñoom ndax boo agsee ci ñoom ñu def ni seeni moroom di sant ak gërëm. lii rekk laa ko xame du kumpa du dara. wér na lool sëriñ bi daa bëggoon lool ak diisoo. soxna fa tàkko itam waxin woowu ngay dégg ci moom seetlu gu ëpp rekk la ak bëgg lu baax. bu ñu fàtte ni moo doon wax sëriñ bi ca noddu ga lu tee nga wax ma ko ma noppi. loolu day tegtale ak sellam. bind na it kaamil yu bari walaaw alam. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo mas naa toog ak kenn ca mag ña waxtu julli jot. sëriñ bi ni ko xanaa waxtu wi tàbbi na. mu ni ko waawaw. ma jug woowi diw mu ñëw nodd. ba mu jugee bay dem sëriñ bi ni ko li la sa boroom defal lépp jommante nga yëkkati kàddoom gi. daldi jug nodd moom sëriñ bi siiw na. sëriñ bi daana nodd lu bari su ko defee li tax mu def lii daa bëgg a jàngal kii ba bu ëllëgee lu mel nii du ko dal wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo nee na weñ gaa nga bajji mbajjaxaan nga. aw léeb la te mooy mbir mi ma nga yàqoo ca cosaan la wallahu alam. mooy diggante nit ki ak boroomam. loo gis ci sa bopp te neexu la weñ gaa nga bajji mbajjaxaan nga daldi tuub dellu ci yàlla mu jañal la ko ci lu dul ànd akub coona. bu dee loo bëgg nga ñoddi ko ñoddi ñëwul tuubal te dellu ci yàlla mu ñoddil la ko ci lu dul ànd akub coona. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaalawoo nee na àjjana mii ngeen di dégg mbaadu da ngeen a jàpp ni lu sotti la ba noppi. ñu ne ko axakay mu ni déedéet ndax kenn ci yéen bu amee ab tool ba mu jaaxal ko mu woo ay dëkkandoom ñaan leen ca ndimbal jàpp bis ndax day daldi togg añ bala ñoo liggéey. ñu ni ko déedéet mu ni leen hakasa. àjjana sunu borom bind na ko ba noppi waaye ku nekk jëfam moo koy dugal ci yërmande yàlla subhaanahu wa taala. loolu la sëriñ bi bëgg a xamle walaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na tubaab yi diirub juróom ñetti at yi mu ànd ak ñoom yetti jikko yi mu gis ci ñoom murid saadix rekk la ko yéene. mooy teel a yeewu fonk kilifa bëgg liggéey. siiw na. boo seetee liy doxal koom-koomu àdduna li ci ëpp mi ngi ci ñetti melo yii. sëriñ bi itam boo seetee li mu am lépp ginnaaw yàlla mi ngi juddoo ci fonk liggéey ak bañ a neenal wenn waxtu. su ko defee tubaab bi nag duñu am benn jafe-jafe ci teel a yeewu ndax seytaane siy jànkonteeg murid yi wala jullit yi dalul jànkonteeg ñoom ndax li ñu sax ci ak bëggam te bu ñu yeewoo duñu jëm ci lenn lu baax wala alam. ñu ñëw ci nettalib téeméer bi juróom-ñaar fukk bi ak juróom benn. bis bi sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu ganee àdduna. fan yooyee bis bu set sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo day bind bataaxel yu bari jox taalibe yi ni yóbbul jox diw. ñii ña nga Jolof ñii ña nga njàmbur ñii ña nga Kajoor. bis bu set am ñu ñëw. bu sëriñ bi génnee ca mbaar mu mag ma ni ndax aw gan te jóge ci réew ma am na fi. ñu ni ko waawaaw. mu ni la ma leen waxoon démb rekk laa leen di wax. tey ñi ko déggul woon dégg ko ñi ko déggoon déggaat ko. dama leen ni gana ngi ci kër gi goo xam ni bisub tuddam lu ci waaye def ci teraanga danaa la fay. gan gi dana la fay yàlla mi ma koy tuddee dana la fay. bis bu sedd yi la sëriñ bi di wax ba bisub tudd ba daanaka penc mi kenn xaju fi. ba mu naajee mu génn ni
xanaa waxtu wi jot na ñu ni ko waaw mu ni sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama mi ngi yem ci fukki waxtu ak benn ak genn wàll ki doon nettali nee na moo dégg sëriñ bi wax ko ci tubaab ni 11h30 tuddum doom mu ko weesu duggatul ci sunna julli yoor yoor yi bu ko weesu duñu ko nangu ana sëriñ Ibra Faati ñu ni ko mangee ñu xàllal ko mu agsi mu ni ana sëriñ Daam Abdourahman ñu xàllal ko mu agsi mu ni ana sëriñ Mbàkke Busa ñu xàllal ko mu agsi mu ni gan googu laa bëgg ngeen dem tuddal ma ko yéen ñett ñii ñu daldi waaxu dugg ca biir kër ga nekk fa ba mu yàgg ñu génn dellu si sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarawoo ni tudd ngeen ko ñu ni ko dan doon wataka defi yëf sëriñ bi ni leen muxtaar agsi na dem leen te fekk na bi ñuy dikk ak jaaxle moo leen andi woon ndax xamuñu nu ñu koy tudde bi borom daaru ñëwaatee ba jub sëriñ bi mu ni ko jàngal xul huwallaahu ahad naka mu jàng xul huwallaahu ahad bam jeex sëriñ bi ni ko ahadum nu samat demal ahad ji mujj ci lixlaas yi lay wax wér na loolu mooy gàttal gi sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo ci mujjam woona ko ci njaareem mu nekk fa diir bu weer ak fukki fan ak juróom yoo xam ne bis bu set sëriñ bi woo ko ñuy dugg ci kees fi ak nodduñu tisbaar duñu génn bu ñu jullee delluwaat ca kees ga ba ñu noddu tàkkusaan bu ñu jullee dellooti ba timis la may door a yeewi bu ma xëyee del seeti ba muy weer ak fukki fan ak juróom sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo ni ma demal Tuubaa dama laa bëgg a gis demal Tuubaa dama laa bëgg a gane si sëriñ Tuubaa ni ma demal Tuubaa dama laa bëgg a gane si téere ba nga doon bind fu mu toll mu ni ko maa ngi ko doon maas mu ni ma gaawal ca maas ba dama lay gane si loolu mooy ñëwug sëriñ Tuubaa ñëw gu mujj wér na ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo nee na Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu sa mbir defal naa la ko daay gu mbooya jug ñu taal ko mbooya mooy ngelaw daay goo xam ne ngelaw lu bari daa ñëw ñu taal ko fu daay ga aw lu mu fa yàq ma fay saytaayu bayit lu ñu jàgget bàkkaar maay fay mun lu ñu jalgati ba def ko maay fay baat boobu te mooy jàggeti noonu laa ko jote waaye li muy war a firi fii mooy def bàkkaar war nañoo xam ni kenn ku nekk ak la ko yàlla jagleel yal nañu yàlla musal ci diingat te saxal ñu ci rafet njot ak dëggal gu wér ci ki ñu àndal walaaw alam am na gàmm goo xam ni bi ñu gàmmoo ba noppi sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu daa jiital juróom fukki nag yët sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo sëriñ bi ni ko Isaa lii lu mu ni ko mbedd mu nekk ay naga nga fa xam naa tan yee koy yàpp yàlla ak say sa barke sëriñ bi ni ko Isaa gisagoo dara man li yàlla bind lépp fii la ko teg muy ci ab loxoom ndax tubaab yi seen mbiri cee walaaw alam ci baat boobu ñu naa ñoo ma yóbbu tubaab yi ci seen mbir ñu naa ñoo ma yóbbu wax nañu dëgg waaye fekk na may wut yóbbu gi te gisuma ko ndax sunu boroom daa am lu gën lépp ba mu santee ñu baax ñépp ba ñépp daj yonente yeeg ñépp alayhimu salaatu wasalaam ba ñu leen wutee ba noppi dafa wut lii nag ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ñépp ma doon ko wut te xaw ma fu mu nekk ba yàlla ki dara tawul def ndeke jigéen na ma lool ñu baamuwaat lool ndax mu gën a leer sëriñ bi dañuy ndax tubaab yi ñu naa ñoo ma yóbbu wax nañu dëgg waaye fekk na may wut yóbbu gi te gisuma ko ndax sunu boroom daa am lu gën lépp ba mu santee ñu baax ñépp ba ñépp daj yonante yeeg ñépp alayhim salaatu wasalaam ba ñu leen wutee ba noppi dafa wut lii nag ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ñépp ma doon ko wut te xaw ma fu mu nekk ba yàlla ki dara tawul def nekke jigéen na ma lool
wér na daa bëgg a xam ne li mu am ci tubaab yi la jaare te mooy yóbbu gi ñu ko yóbbu woon ba tey di xamle ni li ko yàlla jox mooy lépp lu baax waaye jamono ju nekk ak la ca war a feeñ wallahu alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom-ñett fukk Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lawo maxtaara lawoo bi mu nekkee gànnaar bu takkusaan masaana jot day wax kilifa yi ku ànd ak gone na ko yabal mu dem taxan nañu taxan matt mu dijji bu kenn taxan matt mu sew bu ñu ñëwee dajale ko bu sëriñ bi sëlmalee timis taal ko muy ginni ñu jóge Dagana jëm fi moom wér na lool naari itam daawuñ jëlal benn bis saa su guddee ba Sëriñ Tuubaa xaada lawo law maxtaarloo xool hadiya yi safal leen ñu dem bu subaa ñeneen ñëw ba mujj taalibe yi am ci ak jaaxle ba wax sëriñ bi ni ko danoo gis lu nu andi nga jox ko naari sëriñ bi ni mayuma leen ko de seen maam daa am teen bu ñuy wax jannatul mahwa yéen taalibe yi ngeen di ma ko gasloo ma xam ni jënd gën a yomb gas teen bi maa ngi koy jënd bu ma jugee gànnaar naar bu lekkati dangay ñëw ci réew mi samp sab xayma di wëndeelu ba nawet bi ñëw nga dem ak moom gànnaar waaye teen bi waxuma déy mooy wàññi ko waaye kàcc na dara dootu ci des waaye teen bi waxuma déy mooy xaw a wàññiku waaye gàjji na dara dootu ca des mooy jeex na rek teen ba jeex na dara dootu ci des xam leen ni man bokkuma ci ñii maanaam bokkuma ca ñaa mun leen teen ba waxumay xaw a wàññiku waaye teen ba sax jeex na muy jël na ko ba mu jeex xamal ni leen ni man bokkuma ci ñii bokkuma ca ñaa mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo dangaa baax lool mu ni xamu leen baax gi ndax ku baax day sàkk ñu baax leen rekk laa xam ni baaxuma ci demal sa aajo fa jamono te muy dëgg demal sa aajo faju na te muy dëgg maa ko yoral saa bopp sëriñ bi ni leen rekk laa xam ni baaxuma ci demal sa aajo faju na te muy dëgg maa ko yoral sama bopp wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na man njëkkumaa way mujjumaa way waaye bu néew bi nee xarit xëy na mooy faatu ñu jëme ko ca sëg ya saay way dong lañ fay wax ak baatub laa ilaha illallahu maag yàlla kenn fekkunu fa wér na lool sëriñ bi ay xasidaam moo ko tudde ay way waaye ku xam dara xam ni du ay way waxi yàlla la ju mu jaarale ci moom mu koy bind walaahu alam am na bis Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu yónni ñaari naari ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni leen wax neen sëriñ bi bu subaa dana am gan dama koy ganasi sëriñ bi am mbégte lool wax naare ni leen lu gëléem yi mën a sëf leen ko yóbbaale te ngeen ni ko maa ngi koy séentu naka ñu dem sëriñ bi woote ni ñooñu kat Cheikh Seydi moo leen fi yabal Cheikh Sidiya moo leen fi yabal nee na daa bëgg bu subaa mu gane si ma te bërëb bi ay néeg amu fi na ngeen seet fu nu ko mën a dalal ba ñuy seet sëriñ bi ni leen lu mel ni mbaar ngeen di wut daa di seet fa mu war a nekk mu rëdd fa lu mat 10 meetar ak ñaar yu yaatoo 5 meetar ñu defar ko def cay wanak ñaari néeg yu nekk ak wanak xëy na dañu cee dolli loolu ginnaaw mbaar mi ko ngoonaake lañu ko daan rabbe ngoonaake am ñax la mu tudd noonu ba ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo am ñu mu wax laaxum naar la bëgg ngeen defal ma ko laax boobu bu ñu koy defar ndab li ñu koy def dañu koy duy ba mu fees ñu fab lu mel ni kuur fuq ko ba ca taat wa ñu sotti ca cafaay la ak diw ga laax bi it day wow koŋ booba itam Cheikh Sidiya waxoon na ko 12 lay àndal laataa ñuy dikk
kenn ku nekk sëriñ bi wutal na la mbubb ak tubay ak kaala ba ñu nuyoo ba noppi sëriñ bi jox leen ko ni leen dem leen sangu te sol lii ku ci sangu ba noppi mu fob téeméeri dërëm jox la ñetti fan lañu fa am Cheikh Sidiya moom la mu ko jox ba muy dem da koo sëf wér na lool sëriñ Baara moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu mas naa ñëw njaareem ci sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo naka la aksi sëriñ bi ni na aksi ba ñu ubbee rek dañoo yem ci sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo fekk booba sëriñ Baara radiyallahu taala anhu mi ngi sol dalli bot mu tàmbali di ko dindi sëriñ bi ni ko na aksi ak dàll yi bu mu toogee ci laltu gi daa wetu ngir dàll yi sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko Muhammadu Lamin Tuubaa nu ndox ma def mu ni ko jafe rek kenn mënu faa am ndox rek sëriñ bi ni ko Muhammadu Lamin Tuubaa da ngeen jekki ba fu waaye mar sëgg naan Muhammadu Lamin li tax ma toogloo leen fa Tuubaa xamu leen ko waaye daañu jekki ba adduna bépp lu waay ñàkk Tuubaa la koy wute Muhammadu Lamin da ngeen jekki ba Tuubaa bënnuk àjjana di leen fa xesaw bënn mooy xëy na mooy bëtum ndox di leen fa xesaw mooy xeeñ te bët da ngeen jekki ba bënnuk àjjana di leen fa xesaw te deewu leen demal noppalu ji wér na lool am na ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaalawoo masa yeewi woowaat ko ni ko sëriñ kàbbu boo demee na nga wut loo def ca sa bàmmeel bala ñu la faa def mu dellu këram jël lépp yët ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax ci njareem jàkkaam ji ku ñu fa fabe yóbbu ca sëg ya mooy armeel ya bu dee bëccëg ajjana ngay yendu bu dee ngoon ajjana ngay fanaan am na ak bentiñe gu nekkoon foofu ci njareem bentiñe xeetu garab la sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na foofee la Tuubaa yam wér na lool su ko defee loolu mooy ci wetu sawu bi naka noonu mel na ni dëkk yi mu sañci mu wër Tuubaa noonu lay demee nga xam ni kon Mbàkke Kajoor ak Ceen Jolof loolu lépp ci biir Tuubaa la mel na ni sax am na ay waxtaan yu koy firndeel dama cee amagul lu leer ba tey waaye kon ma andi ko insha allahu taala wallahu alam foofu kër sëriñ Paate Xamar newoon fa la dër ba newoon saa su sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo tegee satala gi yónni la naana wér na lool am na bis am ku sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo yónni naana am keneen ku ko fa jiitu andi naana ba kookee agsee sëriñ bi ni ko naana ji di naana ci des naana ji de naana ci des naana ji de naana ci des wér na lool naana ak naan dañoo nuroo ba tey mi ngi xamle jëf ci ndigal mooy liy jariñ wala wu alam am na ku masa sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo naana joow mu ni ko lii lu mu doon mu ni ko naana sëriñ bi ni ko man seeli njàpp sax bëgguma ko wér na lool seeli njàpp mooy njàpp mu ñu julli wenn waxtu wala wu alam ñu ñëw ci nett téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak ñaar mas nañoo gàmmu ba ca suba am fu sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo fëgg am ku mu wax ni ko neel ñooñee lu ci waay di joxe na ko jël ñu di ko jël ba mu doon jal bu kawe wér na lool am na naar bu masa wax sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ab sërif laa mu ni ko fen nga mu ni ko sërif laa mu ni ko ay la yéwén fen nga sa mbaama ngi jotewulaa ak moom dara wér na lool su ko defee sa mbaama ngi nii jaaxal na ma dama xamul da koo bëgg a wax doonoo boo doonoon sërif sa maama ngi nii nee na nangam wala mu di ko xamal ni sa maam nee na jote woog yonante bi dara sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama waaye lu man di xew nettali bi day gàtt waaye dana am leneen lu ciy rax lu ñu dul tudd sëriñ bi itam li muy wax lépp lu ñu koy wax loola li muy def noonu moo tax loolu mu wax naar bi ni ko fen nga warta tax ñun ku wax lu dul dëgg ñu ni ko fen nga ndax
bu nu ko defee safaanoog li mu nu digal wala taqul li ahadin kadabta aw xulta gayral xaqi aw axdata walaw alam. naar yi daanañ faral di laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lawo maxtaar lawoo ndax seenu càlla la ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëgër na wala déet mu leen koy wax wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lawo maxtaar lawoo mas naa wax naar yi dañuy bëgg a yàq sama liggéey te man li ñu may jaay ak li may yore bokkul ndax seen maam yu baax yooyee ñu may jaay seen bàmmeel ya waxuma la ñoom waaye lañu nekk xam naa ko. ni leen fekk tam xarit bu ma fi gis am naar wér na lool. am na mag mu mas di jooy ca gànnaar ngir ab xiif Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo laaj ko looy jooy mu ni ko dama xiif mu jox ko lem ak baraay ni ko demal ba nale wér na lool. soxna njaxat silla radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo da leen waxoon ni saa su ngeen sëppee seeni tànk fi suuf bala ngeen a def dara na ngeen jàng alxuraan te bu ci kenn julli te jàppul wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo mas naa laaj maam Ceerno radiyallahu taala anhu ni muy nelawe mu ni ko bu guddee ba ma jàng sama waqafub alxuraan ba naafile ba noppi danaa ni gayyi as diggante ñu noddu ma jug. sëriñ bi ni ko man de bu guddee ba ma def loolu yi nga wax danaa jël kaasum ndox def ci satala gi teg ci mu xuraas nett ab lii la tàngalukaay balaa bax ma jug ba ma ko tegee daal balaa bax ma jug. nettali bi bari na lool ay waxin waaye loolu li muy tegtale mooy lu am la bu wér. mu xuraas gi xëy na lu ñuy teg satala la wala baraada wala alam. Sëriñ Maamun Kan di Mar radiyallahu taala anhu daa yónnee ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko dama doon yaxantu mooy jaay léegi gis naa loo xam ni kuy yaxantu bu ko amee am na te dootu ñàkk mukk lu mu mën a am te amu ko itam amul dara loolu bëgg naa mu dimbali ma ci ba ma am ko. sëriñ ba wax mbooloo ma dikk leen diglu mu waxaat ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko boo demee bëgg googi mu ko bëgg na ci sax te bañ caa dellu ginnaaw kon yaar yi lenn dana ci am danañ ko jox bu saxee ci ñaar yi danañ ko jox njëg gu mu ko jënde mbaa ñu ni ko bu loolu amee danañ ko jox njëg gu mu ko jënde mbaa ñu fëgg ko jox ko ci njëg gu mu am siiw na dal loolu bu amee danañ ko jox bu saxee ci ñaar yooyu danañ ko jox njëg gu mu ko jënde mbaa ñu fëkk ko jox ko ci njëg gu mu am siiw na. ñu ñëw ci nettali ñaar téeméer bi am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo yow baax nga te taalibe yi ñi ngi lay wax yàlla. sëriñ bi ni ko nit ku nekk la muy tegtale sa ñees na ko koo woowe yonente bi dañu ko ni wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim te siraatul mustaqim ci ay turam la bokk siiw na. sëriñ bi mësta digal kenn mu koy wax yàlla waaye mbindeefum yàlla la moo xam ne lu mu wax moo ko waxloo lu mu def moo ko defloo walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na lu yàlla bind lu ne man lay wut dañu ko umpule rek loolu nameelu yàlla la subhaanahu wa taala ci moom walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa julli ci biirub taw ba mu noppee ni ku niwul sib sib mooy tawte ku niwul sib sib julli ji da nga ni bërëx tàkk te kenn du ko mën a faj. ku niwul sib sib mooy ku tawtewul julli ji da nga ni bërëx mooy tàkk te kenn du ko mën a faj. Sëriñ Tuubaa wér na nettali boobu wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo am na bërëbub sërif bu mu masa siyaar ca Luga ba mu génnee ni jàng naa fi 4 fukki kaamil daa di koy tudde yërmane siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo jumaay njaareem néeg ba la ko daan wax wér na ba tey am na ñu ni jàkka la ko daan wax xëy na ku nekk ak la nga déggee ci moom walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa yabal Sëriñ Muhammadul Mustafa
ak sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anuma xuru Mbàkke ci takkusaani àllarba ba ñu demee fanaan ba seddi alxamis ba jant di fenk la sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo aksi ànd ak sëriñ Balla Coro ak sëriñ Afiyatu Mbàkke radiyallahu anhuma loolu di fukki fan ak ñaar ci weeru woowa bi mu agsee julli na fa yoor julli na fa tisbaar julli fa tàkkusaan soog a dellu ba muy julli tisbaar liqaam gi nga xam ne sëriñ Moorloo ma dëkk Mirina moo ko doon liqaam sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo jubbanti na ko ca ba muy wax anna muhammadan ni ko muhammadar rasulullah mu daal di fabaat liqaam sëriñ bi julli dellu ca néeg ba tàkkusaan jotee mu ni ka doon noddu na noddaat sëriñ Moorloo radiyallahu taala anhu dem noddaat nu julli tàkkusaan ba sëlmal génn sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu jug topp ci ginnaawam ak mbooloo mu takku mooy mu bëri sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ni Mouhamadou Moustapha neel mbooloo mi nañu digloo sëriñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhu ni sëriñ bi nee na ngeen digloo ba mbooloo mi ni xeraw mooy max naa noppi sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo wax ci làmmiñam loolu ñuy wax raam ferum soow wan mbootu fii laa ko defe ku ñu fi suul nga dem àjjana ñetti yoon dégg ngeen ko sëriñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhu ni ko jërëjëf Mbàkke dégg nañu ko mbooloo mi dégg na ko sëriñ bi ni ana Babacar Jaxate sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala wuyu mu ni ko barab baa ngoogu waaxu dugg ca oto ba sëriñ Afiyatu radiyallahu taala anhu mi ngi ngëpp ci biir kaadar mooy buntu oto bi sëriñ Balla Coro ngëpp ci biir kaadar bi mu duggee fettasu boroom oto bi joxañ njaareem wér na lool ba mu ko defee ba ca déwén sa sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo woolu sëriñ Balla Faali ma dëkkoon xellare muy si ko njaareem sëriñ bi ni ko dama bëgg nga ñëw dem nja mooy xuru Mbàkke wan Babacar Jaxate la mu fa xamut mu ni ko yomb na ma ngir kookee maa ko denc maag yàlla kooku muy wax Habibu la tuddoon radiyallahu anhu mook sëriñ bi ñoo bokkoon lépp waaye daa teel a làq lool moo daan tari alxuraan bi muy toll ci nàmp foofee mu nekk itam siiw na lool ñu wax ni lu fa waaye ñaan am ko yal nañu yàlla taas ci barkeem amin sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ni ko moo tax ma yabal la fa boo demee la mu fa xamul lépp nga wan ko mu ñëw ci sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu ni ko sëriñ bi moo ma fi yabal daa am lu mu may lijjantiloo ci yow bërëb bii tax ñu yabal la fi ka tax ñu yabal la fi man mii maa ko denc maag yàlla maa ngi ci sama téeméeri at ak ñaar fukk te sama benn bañ rotul sëriñ Mbay Jaxate ni ko xanaa kon ab denc nga mu ni ko fii nga jaar la sëriñ Tuubaa jaar xaada lahoo law maxtaare lahoo dani ma ab denc nga wér na lool sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu am na taalibeem bu faatu woon mu wax ko sëriñ Tuubaa xaada lahoo law mu ni ko andi ko fu ñu ko defalug léemu daal di tibb ci suuf si di jàng ba mu yàgg mu ni ko Babacar ki ngay wax njala am ci réew mi njala am ci réew mi nja mooy xuru Mbàkke sëriñ Mbay ni ko njala sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo ni ko wax naa la ba tàyyi nja jëreet dugg àjjana malaaka yi mbugal xamuñu suufu nja wér na lool njëreet xëy na mooy faatu mu ko fa faatoo rek dem àjjana wala alam nday sëriñ Abdou Salaam radiyallahu taala anhuma daa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko Abdou Salaam yaram wi daa naqari lool ma bëgg nga ñaanal ko sëriñ bi ni ko Abdou Salaam mu ni ko waaw sëriñ bi ni ko nekke ma nga fa man defe woon naa ni dem na bu yàgg ndax mbiram xajul ci àdduna soxna si radiyallahu taala anhu dem buub takkaayam bi yépp dikk jox sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo ni ko sëriñ bi ni ko xanaa déggul li ma wax Abdou Salaam mbiram xajul ci àdduna mu dellu ca néegam fekk mu nelaw sëriñ bi woo sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ni ko wool Mamad Lamin Jóob ba mu ñëwee mu ni ko àndal ak moom
ba fa gannaaw nekk soxna sa seng wa tolloog lal ba ca wana wa nga rocci mooy dindi ko wéer ko ca gannaaw fab ko ca lal ba teg fi say tànk te roofaatal ko seng wa tekaay ba mu ko defee la door a woowi sëriñ Balla radiyallahu taala anhu mu ni ko wan ko kookee mu defar ko te nga fexeel ko fu ñu ko dugal sëriñ Mad Lamin radiyallahu taala anhu defar ba àggal moom it mu daaj gaal ga ñu daal di fab sëriñ Abdou Salaam radiyallahu taala anhu def ca sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw ni ko maxtaaraloo ni ko fab ko yóbbu ca sa néeg tëj ko ca néeg ba fub naarub sërif mën a nekk na nga ko wooy mu dikk nga wubbi ko mu jullee ko te nga yët ko Babaxar Jaxate ca ja nee ko bu mu fekki kenn bu ko kenn fekki mën na boppam nañu ko def ca ndeyjoorub dëkk ba bërëb soo xam ni bu mu doon aw xur mooy fu xóot na tundes lëf mooy na yëkkatiku ba ñu ñëwee fekk sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu jëm njaareem ci sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaralaw naka la agsi sëriñ bi ni ko ana ndaw la ma yónni woon fa yow mu ni ko ndaw sëriñ bi ni ko laggal sëriñ Abdou Salaam du fekki kenn du ko fekki mën na boppam nañu ko def ca ndeyjoorub dëkk ba waaxul wér na lool kooku lañ fa mujj andi ci doomi sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu taala bi ali wa sabi wa salama soxna Xujja Jóob radiyallahu taala anhu mooy waajuram wallahu taala alam